matul am bokken do not ñu ngi leen di beggé bu baaxa baaxa baax bu ngeen gisee jotaay bi nak ngeen xamne kiko waral mom moy suñu père ci jaxate nek promoteur bi nga xamne mu ngi nek ci kadior bu ñeek kadior nak mom moy raison de pièce li tax nak tay jotaay bi am manam bala ñu ñew ci combat bi tok ni dañuy ñew ci li nga xamne mom lañu jëkuna siwol parce que dañu siwolun kan Tyson numéro 2 mom lañuy bolé ak ki nga xamne mom modi chat yof ba yaakar na lool siwol na tay ci suba ba ñaari mbiri waron dajé fi fek nañ fi manager Tyson numéro 2 moy Matar Ndiaye ak ki nga xamne ni mom moy Tyson 2 moy Ibnu Diop ba ci ndoy ñom ñi fek nañ leen fi mais nak malheureusement lañuy wax biñu démé ba dernier moment mu juñu gis ki nga xamne mom moy chat yof lool nak xeyna mom promoteur bi dina ci andi ay leral lan motax Tyson 2 wala bok chat yof dem ba dernier moment ah mu melni dafa deltu ginaaw amna lutax parce que lo gis mu tax rek amna luko waral légui nak waye du ci yam le 19 mars mom Sidi Diakhaté dina teug fi ci arène nationale bu sobé sama borom yaangi deg tay itam na Tyson 2 mom yaakar na dina koutal adversaire benen bo xamné ni dina beuré ci placeu chat yof mais bes bobu tamit ay mbeur yu mag dañ ci neure beuré tir bobu tiwawon xam ngeen ko mo nek ni gos yaangi deg mbeur bo xamné do démé ci côté ties bobu da koy yëngal ba mu yëngul pam bay tamit dafa na né bo démé ties day melni setta buy beuré buy kenn ci beuré ji mu melni bes bobu ñom ñaar tamit war nañ ci beurel 19 mars kon nak motax ñom ñaar lañuy bayyi ak promoteur bi waye bala ñu dem ci ñaari mbeuri dañuy bayyi persidi mu nuyo leral sénégalais lan motax combat jaat yof ak ki nga xamne moy Tyson 2 mu je yaq tonton sidi ñu ngi lay nuyu di lay ziar acca sénégalais ya nga waxal ak ñom ci combat bi Babacar ma ngi lay nuyu à travers yow may nuyu tay ji kep ko xamne mo nekk ci presse bi te taxaw fi jakarlo ak ñun di nuyu monsieur Bira Sen le président du CNG di nuyu Nyamba Diop le directeur administratif mais di nuyu kep ko xamne mi ngi nek ci bureau CNG bi di nuyu kep ko xamne tamit tay ji yalla def na ngay dundu walu lamb muy lutteur muy amateur di kep ko xamne tay ji aussi encadreur yalla def na le 19 mars dañu wara ñew def fi ben gala bu mag ñu war ko fay def muy dimanche 19 mars fi ci arène nationale ñu waxtanon ak Ibnu Diop mom mi nga xamni mom moy manager bu Tyson 2 waxtan tamit ak ki nga xamni moy Matar Ndiaye mu nek du manager Thiatou Yoff ñu am accord de principe yépp ma xey joge Thiès indale ki nga xamni mom moy tay ji tour bobu tiawon mu and ak manager mi ñew Pap Mbaye bu Thiès and aussi ak manager mi ñew ñu warone diko déclencher li nga xamni mom moy hostilité légi yalla defna lepp luñu warona fay ci xaliss ta d'accord won ko ak manager yi yemb na xaliss bi ñew na lepp ñew na ba ñu tambalé wona def yenn contrat yi pour djublu ci combat wu le 19 digënté Thiatou Yoff ak ki nga xamni moy Tyson 2 biñu toggé man ak Ibnu ak mbeureum moy Tyson 2 togg ak Matar Ndiaye mi nga xamni mom moy manager Thiatou Yoff diko xaar te demu mu joxone ñu avalam par le canal de ki nga xamni mom moy suñu conseiller technique suñu lepp Abdoulaye Ndiaye ba lepp sorti won donc lolo waral tay ñu xey joge Thiès parce que ku nek xamone ni sa le temps était trop juste parce que ku wara teggi lamb mbali dimanche donc heure bi waral na fek peut-être nga nek vers Mbour di def say réglage ak yoy mais dama ni won na ñew def réglage combat yoy nga xamni mo wara ñew pour que permettre mbeur yoy aussi ñom ñu mëna tambalé ñom sen promotion man ma tambalé ko son wét malheureusement Thiatou Yoff mom mi nga xamni Matar Ndiaye moko yor ñun ñuy xaar depuis 10h Matar di wote téléphone bo à l'heure actuelle muy presque 13h Matar dal ci limu mujjë am ci coup de fil moy mujju lo d'accord ñom dal dañu am touti désistement ci seen bir mom ak Issafam donc man loolu ma Matar mujjé wax rek la mëna yapp mënuma xamna ni Thiatou Yoff dal ni ma Matar daf ci mujjë mer pourquoi mujjë mer parce que néna mom waxam lañu mettre en jeu légui nak comme non la démé lanen lu ci déssat nak def na ni bu ngeen bëggé mu gëna ko Matar nga ni du ngeen ko ci laaj dina leen ko wax mom mi nga xamni moy manager Thiatou Yoff mi ngi ni nak balu muy genn Matar waaw ci mëna wax mo mëna gëna léral lan la parce que man lima ci xam dal moy waxon nañu tarif d'accordon nañu ci contrat bi ba lepp ba tax ñu ñew pour wara joxe suñu avance tay ah
je suis surpris dal ci lool mais xamna ni ñun de notre côté day du ay problème finance parce que lañu lajoon ba tax ñu ñëw fi tay entre les deux camps ñun indi won nañ ko donc sur ce fait dañuy mujjë jël aussi combat bi nga xamni combat choc la bolé ta bokon tam bokon ci journée bi tamit dañu warono bëré aussi un combat spécial donc en attendant pour bañ ñom ñuy retourner wat comme ça di del soir ndax jot amul donc mo bëgg combat bi tay ji ñu présenter ko au public xamni aussi les deux champions yi nga xamni ño nek aussi ci région de Thiès ko ci nek di mobiliser aussi do xamni vraiment upp na ci nek li ci mel ko mëna waxe ñom ñu wara waxtaan ak public bi en attendant ngeen peut-être xagne d'ici 48 heures 72 heures ah man de defena mardi warna feñu wat kon pour ñu wote wat presse bi ni pour def grand combat yi ak lanel lu ci topat ñu defat ko ci kon tayson de actuellement sur le deck ya ko dal benen adversaire non pour le moment duma focaliser ndax amon na ay plan B duma focaliser wodi ci ni tayson 2 rek lay doon dedet man na am parce que amna combat yi mo waxtanon damay baña citer combat bu mo joxogul ben avance lolou motax mais forcément c'est pas tayson 2 dedet c'est pas forcément benen grand combat bo xamni inshallah dal dina doon dal xalé yo xamni dal vraiment dinañ yëngal jamono et dinañ mobiliser inshallah muy la pour la date du dimanche 19 mars qui a landé fi à l'arène nationale amna solo ñu leer na fa bay ñu lay jaar ba dañu ñu ko yi ñu ñu ko so so pay 19 mars ya waaw ginaaw bu sante yalla bu baax di julli ci yeenante bi di gërëm suñu ñaari wajur nuyu presse yëpp nuyu persi di ak tribo nuyu essage bi dajé yëpp deug yalla di nuyu sama manager pa amna ndjay ak divine di nuyu wa essage yëpp di len wax amna combat ma tribo xama le drapo le 19 inshallah rabbi di ci wa kess wa yëpp di ci wa gam di ci wa mbour di ci wa sun wa deug wa gaama xama isi wo ñep di ñaan suñu borom may ñandam inshallah rabbi isi wo nak kep kuy bëgg pambay waaw isi wo kess wa gep rawati na argent bu ma dëkk okay xam nga ci adversaire xam nga tribo waaw xamna ko ba dino ko xamé nañu ko sala ci papa ko non lamb rek ci lamb la xamé champion non man dëkkuma kenn musuma dëkk ay mbeur yi luma koy dëkke non non la raw ma taxo non non raw ma ci lamb mo ngay da wa yow ya ci ñaar combat man ma ci 11 combat ben defet la alaaji gayne mo ma def mbeur ak tay mo ma def mbeur ben ki mo